setan télévision mo xab tun jangene jeuf tiand bi ak kolu te bi ñaf waxto ak ben tagal na ñen fukki simili ci plateau télévision mo xabe tun ñu fassé jogue ci xibaar njitum rew Mohamed Abdelaziz tambali na tukki nemeku ci fam kon moy diwanu ka traza fofu nak dajena fa ak ñi nga xamni ñoy kilifa yi ngank diwan bobule ba jot nañ fa waxtane lu beure ci du aju ci diwanu ka traza djitum rewum Mali Ibrahim Boubacar Keita jeexal na li nga xamni kon moy nemeku bu ñu amal ci Mauritanie ginaaw lek ap dajé bo xamanteni nak sekk nako ak djitum rewum Mohamedou Abdelaziz ambassadeur bu rewum Chine ci Mauritanie xamle na né nak sen capitale Pékin dina dalal ap ñettaluk ndaje bu forum bi nga xamanteni nak mo dox ci digënté Chine ak Afrique jëm ci walu ndimbal lool nak dinañ ko amal ci téwayu ko njitum rew Mohamedou Abdelaziz mbokki dalé nak jamm ci ëttuk xibaax yi ñun ko jundé woon ci bop ak xibaax yi njitum rew Mauritanie Mohamedou Abdelaziz yexina bis nak tay ci suba ci forum kon moy ke diwanu ke Traza capitale bu Rosso fofu nak bi mu fa yexé dal dina fa rekamal ab ndaje mo xamantene nak sekk nako ak kilifa yi nga xamne ño ngank diwan bobule ba njitum rew mom ci bopam deglu na fa kilifa yi ci lepp lo xamantene nak dafa jëm ci jafé jafé yi nga xamantene nak mom lañuy jankontel ci diwan bobule waye mbolam li nga xamne mo len galankor ba batay meunugo ñu rek kon taxaw ci yokuté diwan bu Traza ci waxtu nga xamantene nak ñi ngi ci ndortalu ko li nga xamne moy saison wu ka mbayu ko atom ren bi njitum rew mi nak gis nañ ni amal na fa ap doxantu bu yaatu bo xamantene nak def nako ci diwan bobule waye sakuna itam ci askan wi dekke fofu le ci diwanu ka Traza ñu fexé rek watel parti bi nga xamne moy parti nguur gi ñukoy wax IPR ñu fexé rek jamono ji ba watel ko lolu nak japp na ni bokku na ci li nga xamanteni dina gëna soxal li nga xamanteni nak moy doxalinam ci rew mi ñu gis na ka parti ke IPR mu melni nak bari na parti politique yo xamanteni nak mu ñoy xëccok mom li nga xamne moy watay jamono ji ci rew mi njitum rew ma Mali Ibrahim Boubacar Keita mu melni nak jéxal na nemeku bi nga xamanteni mu doon amal ci Mauritanie mu doon ap nemeku bu jëpp bu jëk bu mu def ci Mauritanie ginnaw biñ ko falaté ñaarelu ko mandat ci bop ko rewuma ñu gis nak Ibrahim Boubacar Keita ci ndaje mi nga xamne amal nako ci Nouakchott amal na ci ab jotay bo xamanteni nak sekk nako ak njitum rew mi Mohamedou Abdelaziz ci lepp lo xamanteni nak dafa soxal ñaari rew yi ci lu jëm ci jëflante ak ndimbal ambassadeur bu rewum Chine mom Zhang Jiangguo mu mel nak amal na ap ke jarno bo xamanteni sekk nako ak taskatu ka xibaax yi ci Nouakchott xamle na ci nak ne sen capitale di Pékin dina dalal ap ndaje mu reuy mo xamanteni nak ñettelu ka ndaje bi nga xamne mo rek lal digante Chine ak Afrique ci lepp lo xam dafa jëm ci walu ndimbal dinañ ko dalal ñom ci wéru septembre bi ñu ñew bi ñu jëm ngeen balma Zhang Jiangguo nak yokku ci janno bi nga xamne mu la defon ak taskatu ka xibaax yi ci siège bi nga xamne moy siège ak taskatu xibaax yi ci rew mi xamle na nak ne njité rewi Afrique buñ fo yexé ci ndaj momulé dinañ fa khatim ay dépôt yu bari yo xam dina dox ci digënté Afrique ak rewum Chine rawatina itam dinañu fexé rek bëgg na dolel li nga xamné moy ndimbal gi digënté Chine ak rew yi nga xamné nak ñoy rewi Afrique ci benen wala mom ambassadeur bi leral na itam ne njitum rew mi Mohamedou Abdelaziz dina téwé li nga xamné moy ligéyu ka ndaje momulé waye itam dinañu sentu nañu ci mom ay waxtaan yu yaatu yo xamanteni nak dinako sekk ak natangom bu rewum Chine Xi Jinping fofulé ci ndaje mu nga xamanteni nak war nañ ko dalal ci wérup septembre bi ñu jëm nak nonu itam njitum rewum mi Mohamedou Abdelaziz boy ñew ci ndaje mi dina andak délégation bu takku ci ay investisseur bokku na ci ay homme d'affaires ci Mauritanie ci walu politique ki nga xamanteni nak mom njit la ci parti bi nga xamanteni ñuy wax watan Mohamed Kouri Oul Arbi xam naqarlu na nak wala ngagne sax li nga xamanteni jamono ji mom la wax ne manam ñak xey bu metti bi nga xamanteni jamono ji mu melni tassare ko na ci xew mi gis na ne nak indi na ay lej lej yu bari yo xamanteni nak amal nako ci xew mi waye itam mu melni jurna itam
ayik jafé-jafé yu bari yo xamanté nak jamono ji askan wi ñing koy jankontel mu tukké ci ñakup xey bobulé lolu nak ki nga xamné moy ul arbi don ko léxal ci ap meeting bu yaatu bo xamanté nak mom la parti biñuy wax renouvellement démocratique ak parti biñuy wax watan andon ko amalon ko ci Nouakchott naka nonu nak waxtane nañ ci sérayuk ndiek yi nga xamné mo am ci réew Mauritanie ci wenen wal ul arbi ci bopam itam leexal na fa ni nak ñi nga xamné ñoy parti yi nek ci kujji gi dañu wara bolo rek ngir sos li nga xamné mom la jappé ap procès verbal ci wote yi ñu jëm lolu nak japp na ni ap wote bu am procès verbal japp na ni lolu mu melni rek manam da fay don lo xamanteni rek ap manam por dong lay don waye itam du am ben njariñ kon mi ngi sakku ci mbolam parti politique ñu fexé rek ba waté yi lé ñu def ci seen ité di sakku itam ci ndaw ñu ñu fexé rek ba wattu yi nga xamanteni nak moy bureau yi fexé rek ba xétali askan wi ci wattu bureau yi ngir manam waté yi mëna jaax yoon dañuy dem ci walup yoon kër jëwlu ñu denk walup yoon ci Mauritanie ak ci ndimbaluk kurel gi nga xamanteni mo ëmb réew yi ke tugal yi ñukoy wax Union Européenne amalon nañu rek ap lël go xamanteni sékkon nañ ko ci Nouakchott jaglel ko ñi nga xamanteni nak ñoy comité yi nga xamne ñom lañu ko denk manam rek sos li ñuy wax ay pexé yo xamanteni nak dafa jëm ci li nga xamne mom lañu ko duppé li ñuy wax sectoriel ci kalama nasaran ci lu jëm ci walu yoon lolu nak secrétaire général bu ko jëwnu ñi denk walu yoon ci Mauritanie Mohamed Lamine Oulou Chérif Ahmed xamle na nak né doxalino ko yoon ci réew mi mu melni nak amna solo waye itam def nañ ci ay yitté yu am solo ci nonu nak leexal na né li nga xamanté nak mo jëm ci liggéey biñu sumbani ngir gëna yaatal mbirum yoon ci réew mi dina doon lu yeesal lu ñuy wax réew mi yoon waye itam dina dolel li nga xamné mo jëm ci walu démocratie ci réew mi tek ci nak né li nga xamné moy doxalinuko réew doxalinuko yoon ci Mauritanie mu melni amal nañ ci ay ciopité yu am solo yo xamanté nak gën nako soqali batay dañuy dessandi ci kaddu yi nga xamanteni moy Oulou Chérif Ahmed ci lu jëm ci pexé yi nga xamanteni nak ñom lañu teural ngir gëna yaatal walup yoon ci réew mi xamna na nak ñing ko teunk rek ci ay mbir yu yaatu bokku na ci li nga xamne mo jëm ci manam gëna rek yaatal waye fent ay ke teuralin yu bes waye bokku na ci itam lu jëm ci walup tagat waye doxlinuk yoon ci réew mi dinañu fexé rek ba tagat ko ñi nga xamanteni nak ñom lañu ko denk fan yoyu le fan yi nga xamne ñom lañu bëgg sos ngir mu gëna rek dolel walu yoon ci réew mi loolu nak wax nañu buñ ko chambré ba nopi dinañ ko dinañ ci tablu tollu ci juroom bennik comité manam juroom benn kurel yo xamanteni nak ñoy jité fan yoyu le waye itam dinañu fexé ba gën ko yéssal ba pexé mom mëna dox waye itam buñu noppé dinañ ciy génné itam ay xaralé yu am solo yo xamanteni nak dina dundal fan wi nga xamanteni nak moy fanu yoon dinañu fexé rek ba lepp lo xamanteni nak dafa laal yoon ñu gën ko yéssal ci réew mi ci walu bata lañuy dessandi jëm ci walu yoon ki nga xamanteni nak ñu ko denk lepp lo xamanteni dafa jëm ci mbirum kër jëwru ñu denk walu yoon Haymoud Oul Ramwan xamle na nak ne jamono ji dañu sentu ci juroom bennik kurel yoyu nga xamanteni nak ñom lañu fasiyene tek ngir ñu dolel walu fan yi nga xamanteni ñom lañu denk walu yoon dinañu fexé rek ba gëna manam chambar li nga xamanteni moy jafé jafé yi nga xamne mo galankor walu yoon ci réew mi bu ko défé ñu xol ana nan lañuy def ba génné ci ay ke lu ñuy wax ay safara yo xamanteni nak dinañ ko mëna liggéeyé ba dinañ fexé itam ba li nga xamanteni nak moy kurel yoyu le dinañ leen bolé ngir ñu amal ab liggéey bo xam liggéeyu ñetti ci diru ka ñetti wéx lañ koy amal bu ko défé dinañu génné ab bataxal bo xamanteni nak dinañ ko djébal nguur gi mudi ab bataxal bo xam dinañ ci dexañ mboor mu lo xamanteni nak dafa jëm ci jafé jafé yi ñuy jankontel waye itam safara yi nga xamanteni nak moko wara safara dañuy tab ci xibaar rek bitim rew ci Libye lañ koy doré fofu nak wax nañ ni ñenti bakkan rot na fa bis nak tay ci ñi nga xam ñoy soldats yi nga xam nak ñom lañuy wax force spéciale yi nga xamanteni nak ñoy ke soldats rek rewum soldats rek ngoro ke rewum Libye ginaaw ap ciong bo xamanteni nak mom lañu amalon ci sen kaw fofu le ci bëreub bi nga xamanteni nak mo foyté beut ganar rewum Libye fofu nak wax nañ ni lu tollu ci ay ke soldats yu bari itam jël nañ ci ay gañu gañu yu metti ci ciong bobule mudi rek ay soxante balu fetal yo xamanteni nak doxon na ci sen digante ñu gis ni nak batay xamagu ñu ñi nga xamne ño waral ciong gogule waye itam ñi ngi bara ñi ngi joxagn baramu ko tuuma kurel gi nga xamanteni nak mum ni wax état islamique japp nañ ni sen loxo setul ci ciong bobule
ci Algérie fofu nak gis nañu jamono ji dal nañ fa rek fal ap ko njit bu l'armée bi njitu bes bu l'armée bi fofu le mu dira pa ap njit bo xamantene nak mo wutu ak ki nga xamantene nak mo jité won armée bi te jamono ji nak ñu gis ne dafa dal di rek retraité jamono ji nak ñu gis ne kon ciopati ki nga xamantene nak mom lañu amal ci l'armée bi jamono ji le ci semaine bi lañu ko amal ki nga xamantene lañu ko tab jamono ji mu fassiyene jité état major bu l'armée bu Algérie donon ap ke njit mi ñu toftalon ci jëwlu ñu denk walu karangé ci rewma di général Ahmed Qaid Salah jamono ji xamlé na nak né ciopité gi lé mu don lo xamanté nak mu melni du lu wess ci bir armée bu Algérie way rek dafa bok ci li nga xamanté nak day gëna yessal l'armée bi way itam da koy gëna jox gëdd ci Palestine lañuy ka téralé suñuy ka xibaar fofu nak gis nañ ñi nga xamné ñoy kooral yi nga xamné ñoo né fofu lé ak yeneeni ka mbotaay nga xamné ñoo né ci fi nga xamné nak mom moy Jérusalem fofu lé ci Palestine ñom jamono ji ñi ngi sakku ci ñu tejj bërepp bi nga xamné nak fa la xalé yi di foyé waye itam bërepp bi nga xamné nak jamono ji ñu melni ay bërepp bu ko noppolo kay la lolu nak jamono ji ñi ngi sakku ci ñu fexé rek ba kon tejj ko ngir ñu gëna rek xalé yi mëna jégé ci fi nga xamanteni nak moy li wër juma ji nga xamanteni nak moy juma wu Jérusalem fofu le mu melni nak bari na sam ay mbawar yo xamanteni yo xam dañu yëngu ci walu pa xaralé ak ay jaay kat fofu le di yëngu ci walu jaay ak jënd mi jamono ji ñi def seen kemtalay katan ngir dimbali leen ba rek kon lool nga xamanteni nak moy yëngu yëngu yoy xalé yi di def fofu le mëna jëm kanam rawati na nak ci fan yi nga xamanteni moy fanu julli gi mbokk yi fi li yam ak yeen ci xibaar yi duñu def dudul fatale leen li gënon fa ci bop xibaar yi njitum rew Mauritanie Mohamedou Abdelaziz dor na nem tukki ke nemé kom ci diwanu ka Tarza fofu nak dajane fa ak kilifa yi nga xamanté nak ño ngank diwan bobu le waxtane nañu itam lepp lo xamanté nak dafa jëm ci li soxal diwanu pa Tarza njitum rew Mali Ibrahim Boubacar Keita jehal na nemé ko bi bon def ci Mauritanie ginnaw bi mu amalé ab jotay bo xamné sekk nako ak njitum rew Mauritanie Mohamedou Abdelaziz ambassadeur bu rewum Chine ci Mauritanie xamna na ne capital sen capital rew Pekin dina dalal ñettelu ka ndaje bu forum bi nga xamne nak mo lekkale Afrika ak Chine ci lu jëm ci walu ndimbal lolu nak dañ ko amal ci teway ko jitum rew Mauritanie Mohamed Ould Abdelaziz mbokke xarti jangene jeuf fi ni ñam ak en ci and bi ak kolute bi di len jox dig dajje ba lak inshallah ci lenen ci xibaax di len fatali ne len meun gënet setanat suñu ne xibaax ñu wessu bu nga duggé ci suñu bankas ak Facebook bi ngeen di faral di jannok mom ci akran bi ñu len di ñaanal fananuk jamm di len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.